loi bi prévoit en son article LO 142 mu ngeen ko vérifié loi bi dafa wax ni ci liggéeyu commission bi jamono ju ne document yi ñuy liggéeyee yëpp mën nañ ko ubbi saytu ko xool ko càmbar ko li ci nekk ñu mën ci def suñu ay observation noonu la ko loi bi waxee loolu dem nañ biir donc moo tax ñu ni tey comme proclamation résultat yi mën na dem ba suba minuit amul lu war a yóbbee commission bi pour ñu précipiter proclamation yi tey nanu jox temps ñu mën a ubbi kees yi benn par benn jouir de ce droit là pour mën a xam lan moo xew foofu parce que yéen ñëpp gis ngeen ni score ya fa génn doy na waar alors que ku nekk xam na chaque coalition la mu fay représenté te li ci doy waar mooy bi ñu defee démb contrôle yi ëpp ci bureau nga xam ni suñu ay mandataire dañ fa nekk ñoom seeni mandataire ñu signé am na sax ay bureau yi nga xam ne dañ ko gagné yeneen yi écart yi demee wu donc bi ñu ñëwee ñu wax loolu commission bi wax ko président ni ko tey dañoo bëgg nga may ñu ubbi kees yëpp ginnaaw démb bi ñu ubbee calcul def échantillonnage gis nañu ay irrégularité may ñu comme ni ko loi bi waxee ñu ubbi kees yëpp xam nga loolu waru woon am débat mais rapidement mu ni loolu du ko def du ñu may ñu ubbi kees yi du ñu may ñu def liggéey boobu démb am na luñ ci jot a def mën ñu joxaat tey ñu ni ko mais loolu tegoo ko fenn parce que loi bi wax la et lan moo leen war a yóbbu tey ngeen convoqué la presse à 17h pour joxe ay résultats provisoires alors que am ngeen ba suba minuit bu fekkee ni lu leer ngeen war a def bu fekkee ni da ngeen war a bàyyi liggéey bi ñu tekkee ci lu leer Sénégalais yi xam lu am bu ko defee ñu mën a génn fii kenn du wax ay élections yu ñu contesté ngeen am encore délai alors que lii ñu leen di demander étape la événement la activité la bi nga xam ni c'est prévu par la loi c'est prévu dans le cadre de ces travaux là pourquoi ngeen war précipiter proclamer tey ci 17h interrompre activité yooyu nga xam ni c'est prévu comme activité de vérification bi ñu bëgg interrompre ko refuser ko pour précipiter une proclamation tey à 17h alors que mën na dem ba suba à minuit donc loolu lépp di wane rek ci li nga xam ni moom la état bi nekk di wane commande bi nga xam ni moom la état bi nekk pour mën a rapprocher wu de la majorité parce que quel que soit alpha du am 83 députés même ñoom seen chiffres yi ñu génne pour jëm direction boobu joxu leen 83 mais tey mënuñu confisquer le suffrage des Sénégalais mënuñu utiliser la commission nationale pour confisquer le suffrage des Sénégalais tey kenn mënul comprendre ci Sénégal li nga xam ni loi moo ko permettre ñii war a tey jii nii encadrer loolu permettre à l'opposition permettre à toutes les coalitions ci loi bi wax ñu mën ko def kenn mënul comprendre ñi ñëw di violer cette loi donc loolu mooy li fi am pour vous dire que tant que joxuñu ñu def loolu war précipiter résultat yi à 17h xam leen ni luñ fa génn engagé wu luñ fa génne engagé wul coalition bi parce que droit wu ubbi kees yi xool kees yi droit boobu loi bi moo la ko jox te tey jii nii refusé lu ñu donc Sénégal yi xam raison yi mooy démb def nañu loolu tey jii nii mënuñu mayaat ñu def loolu alors que ñoom dana war ubbi ñu xamal leen ni démb ubbi nañu moo tax ñu xam ni danoo war a gën a danoo war a gën a ubbi en plus nee nañu danoo war indi suñu PV am na ko mais li am solo ci vérification mooy ñoom PV yi ñuy sukkandiku pour publier ay résultats PV yooyu ngay dem vérifier parce que ñun du suñuy PV ñoom la ñuy jël di totaliser seen PV yi ñu yor ñoom entre leurs mains yooyu la ñuy totaliser pour publier donc booy vérifier lan ngay vérifier base bi nga xam ni moom la ñuy sukkandiku pour publier base boobu ngay vérifier donc man li ma ëppal njariñ mooy li nekk ci kees gi ñoom ñu xam ko te ñun xamuñu ko loolu moo la amal njariñ est-ce que loolu nekk ci kees googu dëgg la wala du dëgg baax na wala baaxul kuy vérifier foofu nga jëm donc man li ma yor amul ma njariñ trop li ma amal njariñ mooy kees yooyu ñu tëj lan moo fa nekk te à partir de quoi la ñu totaliser est-ce que baax na moo tax ñu leen ubbi leen kees yooyu. léegi publication yi est-ce que loolu am na waroon na am débat. donc kees yooyu la ñu bañ a ubbi la ñu bañ ñu càmbar ko bureau par bureau alors que loi bi encore une fois parce que lépp lu ñu wax nañ ko teg ci yoon
dem leen ngeen xool article L 0142 alinéa bu mujj loi bi daf ñu jox la possibilité tant que travaux yi jeexul ñu mën a consulter documents yi fa nekk yëpp kon tey jii nii refusé nañu ñu consulter document wu Podor document wu Matam document wu Kanel document wu Ranérou refusé nañu ñu ubbi PV yu bureau de vote loolu aussi ñu koy. ñoom nee nañ tey 17h la ñuy def publication bi maintenant conduite bi nga xamante ni tey la conférence des leaders fas yéene na ko amal une fois que ñu def publication. d'abord dama ni li ñu nekk di def teguñu ko yoon parce que 17h bi jàpp leen bu baax li may wax parce que li may wax nii loi bi dara imposé wu leen pour ñu tey publier à 17h dara imposé wu leen pour ñu accélérer publication parce que gis ngeen. li fi weesu gars yi ay vendredi yi lañ doon publier ay minuit wala un peu avant minuit donc dara obligé wu la ñuy précipiter pourquoi du ñu jox le délai qu'il faut coalition bi ko demandé muy coalition Yewwi Askan Wi ñu ubbi question yi d'autant plus que démb bi ñu defee exercice gis nañ ci ay irrégularité gis nañ ay bureau de vote yi nga xam ni kenn signé wul président bureau de vote bi signé wul son secrétaire signé wul assesseur am signé wul benn représentant de coalition signé wu bi ma gisee loolu benn ci yooyu dama yëkkati feuille bi wan ko le président de la commission dama ko wan mu xool ko parce que lépp lu ñu def day am preuve am na bureau de vote yi nga xam ne loolu gis na ko démb président de bureau de vote bi mooy signé son secrétaire ak assesseur mais benn représentant de coalition signé wu et bureau de vote yëpp dañ fay gis ay écart fleuve mais tey bu ñu ñëwee nekk ci délai mu doon un droit ñun la ubbil ñu kees yi may ñu ubbi kees yi xool pour mën a def suñu ay observation comme ni ko loi bi permettre demander pourquoi nga ñuy refuser loolu ensuite bëgg précipiter proclamer à 17h alors que délai yi day dem ba suba minuit donc ça veut dire que am na ay activités yu ñu pareegul activités yooyu tant que pareegul mu doon une demande moom amul droit wu publier les résultats ensuite démb wax naa leen joxe na 55 bi confirmer ñu ko parce que chiffre bu ñuy wax ni dañ koy teg ci dëkk confirmer 57 yi ñële mais bëggoon dem ci résultat ci proportionnel ñu ne que mënul nekk tant que réglé wu ñu muy publier comment peut-il publier alors que même quotient yi génnewu ko génnewul quotient yi kenn xamu ko il veut publier ensuite activité événement bi nga xam ni c'est prévu mu refuser ko bàyyiwul ñu def ko et il veut publier ensuite il n'est pas tenu par les délais aujourd'hui il veut également publier alors que mën na dem ba suba mi lan ngeen tuddee loolu forfaiture et pourquoi l'opposition qui a reçu le suffrage des Sénégalais nga xam ni intercoalition bi ay 1 500 000 voix jiitu Benno Bokk Yaakaar pourquoi cette intercoalition qui est devant ñu war confisquer son suffrage à travers aujourd'hui ay manœuvres yi nga xam ni kenn mënu ko comprendre moo tax ma ni tant que lii loi bi jox ñu accepté wu ko defaluñu ko lu fa génn lu ñu publier les Sénégalais yi xam ni engagé wuñu parce que lu ñu yoon joxooñu ko mënoo tey ji ni génne leneen ba pare nii engagé wuñu donc nañu xam ni daal li ñu loi bi jox tey ji ni commission bi refusé nañu ko nee nañu du ñu ubbi kees